media lillahi wa dem leen abonné ci Rewmi Média demal abonné ci Rewmi Média dara du fa am lu dul diine Rewmi Média. yéen mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax nuyoob lislaam bu tedd boobu di asalaamaaleykum wa rahmatullah di jiital ci nuyoo bi alxalifatul am cheikh Mouhamadunil Muntaqa di ko ñaanal suñu boroom defal ko tawfiq ba mboolem li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi suñu boroom may ko kàttan gum ko àggalee te ànd ko mbur jullit yépp. ginnaaw loolu ñoo ngi leen di ndokkeel ci weeru màgg wii di weeru koor nga xam ne suñu boroom moo ko màggal def ko weer wi nga xam ne ci la wàcce woon téere bi yàlla bu màgg boobu. ñuy ñaan yàlla mu may ñu kàttan guñ ko mën a woore tam nangul ñu ko ak mboolem xeeti jaamu yàlla yoo xam ne def nañ ko ci te jéggal ñu ci suñu ay rëcc-rëcc. ci jataay boo xam ne baaxoon nañ ko amal ci weeru koor wu nekk yàlla dogal at mu jot su koor jotee ñu koy def ci ajjuma yi nga xam ne ñoo nekk ci biir koor gi ca ginnaaw bu ñu julee tàkkusaan ba noppi suñ boroom defal ñu kàttan ba ñu fekkewaat weeru koor bi ñu nar ko àndaat ak yéen niñ ko daan defee di ñaan yàlla mu jàppandal ñu bam mel nam daan mel wala mu raw yàlla mën na ko yàlla nañu ko defal. xam naa balaa ñuy ñëw ci xamle ki ñuy defal waxtaan bi dañuy bàyyi suñu mbokk mi sëñ Seexuna lay mu jàngal ñu ay ayaat quraaniya ñu ubbee ko jataay bi. a'uudu billaahi minash shaytaanir rajiim. bismillaahir rahmaanir rahiim. was-samaa'i dhaatil buruuji wal yawmil maw'uud wa shaahidin wa mashhuud. qutila ashaabul النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار
sadaqallahul aliyyul azim. mu mel ne jataayu tay bi ñi ngi ko war a ànd ak suñu mbokk Serigne Cheikh Ahmad Bousso moom nag yaakaar naa ne ñii mii na diglu waxtaayu jumaa ji miin nañ xar kanamam bu baax, ndax lu ëpp ci waxtaan yi fay am di jëm ci ay laaj ak tontu moom mii mooy kii modéré jataay bi. kon yaakaar naa du koo xam ne nit ñi ñàkk nañ koo xam. buñ ko doon xamle ci wàllu buñ ko gën a xaj na buñ koy gën a xamee mën nañ wax ne moom way juróom mooy Serigne Alhaaji Bousso mu Serigne Bousso Fati Kande mu Serigne Afia Bousso. kooku nag yaakaar naa jataay bi am na fi place ku xam diggante Serigne Afia ak Serigne Mor Penda ni ñu meloon ba ci moom mii sax way juróom digganteem ak Baye Dame Mbacke mi nekkoon fii ku ne xamoon na ko. Serigne Cheikh moomu nag moom lañ war a àndal jataay bi di koo xam ne ci dëkk bi la jàngee way juram jàngal ko alxuraan ba mokkal ko bind ko tàmbali am njàngum xam-xamam bokk ci daara yi jàngee ku ci mel ne Serigne Afia Bousso ni ñëpp xam ci wàllu boobu. nekk noonu Serigne Afia Ahmad Ñang moom it jàngee na ci moom. ginnaaw bi it jóge na fi dem fële ca Madinatul Munawwara jànge fa ba am fa licence dellu siwaat ci réew mi daal di wëlbatiku nag soobu ci jàng ak di jàngale. bi mu ñëwee itam tàmbale na di jàngale majlis foofu ci kër way juróom ñun ñi bokk nañ ci ñi fa jànge yaatal am jàng yi ba fi mu toll nii mu bokk ci ñi nga xam ne ñooy jàngale fële ca Al Azhar bu Thiès. nekk loolu itam nekk kenn ci ñi jàngale ci école yi état bi rawatina ci école yi gën a mag ca lycée ya. kon Serigne Cheikh ci wàllu xam-xam daal bu doon ne ci la ñuy tànn ab conférencier dañuy wax ne kiñ tànn mate na ko, waaye itam ci wàllu ak dal ci wàllu itam yittewoo li muy wax bu baax a baax te dana feeñ ci jotaay bi. yaakaar naa suñ ko digloo ànd ak moom dinañu jariñu bu baax a baax. tey nag ñu tànn thème bu am solo boo xam ne itam ñëw na ci jamonoom ñu war cee xam lu bari. yaakaar naa mu nekkoon état ci boppam ak rôle bi nga xam ne moom la war a def ci ak njabootam, maanaam état taxawaayam ci njaboot gi lan la war a doon. thème boobu lañ bëgg a tànn ak Serigne Ahmad Bousso mu waxtaanal ñu ko ak ñun muy li état bi war a taxawee ci citoyen yi nga xam ne ñoo dëkk ci dawla boobu noonu. moom lañ bëgg mu waxtaanal ñu ko. xaj na nag buñ dugg ci xamle lan mooy état ak lu ci aju, ndax suñu digloo bu baax a baax rek ci waxtaan wi yaakaar naa dinañ ci jariñu. suñu jógee itam dinañ xam ne kiñ ko doon defloo kat liñ ko doon defloo lu mu xam la, lu mu man la, lu mu jox yitte la. ñuy ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq ba ni jataay yi fi daan mel yi fi daan am ni mu daan mel suñ jataay yi ci des yëpp di ñëwaat itam mel loolu te yaakaar nañ ni bii ci lay bokk. kon Serigne Cheikh Ahmad Bousso ñi ngi lay dalal jàmm ci ëtt bii di kër Serigne Mor Penda ci di la ñaanal di sàkku itam jataay bii ni ñu ko ànd ren yeneen jamono yi bu ñëwee ñu koy far di ànde noonu loolu itam ñu ngi koy sàkkuwaale ci yow. kon dañ lay jox rek balaa gën a guddi ñu tàmbali jataay bi. bismillah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi yëkkati nuyoo bu tedd nuyoo bu sell di ko jëme ci ëtt bu màgg bii nga xam ne fi lañu toog, barab bu tedd bii ñu toog di néegub yàlla, weeru màgg yu ñu nekk it di weeru koor ak waxtu sell yu ñu nekk muy ngoonu aljuma. ñu ngi ci ñaan sunu borom tabaraka wa taala ci barkeb yooyu yëpp ñu tudd yàlla defal ñu ndimbalam, defal ñu tawfiq te nangul ñu sunu jaamu yàlla yëpp te jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc te may ñu teewe ko at yu baree bari te yàlla dollee sàmm suñu kilifa yi te ki ci jiitu di Serigne Mouhamadul Mountakha yàlla dolle koo sàmm dolle koo dëgëral
ak mboolem ñi nga xam ne moom la njaboote ci ay kilifa te ñilif ñeneen yàlla dëgëral leen ba ñu mën a wéyal liggéey bi ci anam gi gën a mucc ayib. di nuyuwaat bu baax it njabootu sëñ Mor Penda ni ko sëriñ Mbacke waxee léegi rek dañuy am mbégte lool ci waxtaane lislaam waxtaane luy tax ab dund gën a jàkk ci njaboot gi nga xam ne kenn lañ ci biir. kon ñi ngi sant yàlla bu baax ci boole gu ñu boole ci yiwu mag wi, ndax ku la woo ci kay fàttali ñu ci diine dara loola aw yiw la. kon nag yiw woowu yàlla bu ñu ko sunu borom xeeñ, yàlla na ko yàlla bindal mboolem ñi taxaw liggéey bi ak nuñ ci mën a jàppee ak wàll guñ ci mën a jàppee, yàlla na yàlla bindal leen ci tuyaaba te fay leen ci te barkeel yëngu yëpp. ñu doon fas yéene waxtaane rek lu jëm ci réew wala état mu ñiy doxal am réew nan lañu war a saytoo seenu njaboot muy waa réew mi. bu ñu waxee état rek mooy nguur gi ci baatu wolof muy baat bu gën a jege. bu ñu nee nguur gi nag dina am koo xam ne moo koy jiite, ñu di ko wax njiitu réew mi. dana am it ñeneen ñoo xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey boobu, ñu leen di tuddee gouvernement wala mbooloo mi nga xam ne ñoom lay seqal liggéey bi. kenn ku nekk mu jox la ca ab pàcc boo xam ne moom ngay saytu. waaye dina am it nag ay nit ñoo xam ne am na ay tëralin ak i luwaa yu leen tënk. dana am tamit nag ab jubluwaay boo xam ne fa la état bi bëgg a àgg, wax ne kan ñii ma jiite bëgg na maa àgg ak ñoom ci nangam feek diirub sangam. wan yoon laa koy jaare mu rëdd plan boo xam ne plan bi ci laa bëgg a jaar ngir xeet yu ma jiite ma man leen a àggale feek dat sangam wala feek àpp sangam ci ay domaines yu wuute, ci wàllu njàng, ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu liggéey, ci wàllu goo mën a guñ mën a yokkoo ci am réew rek mu teg ca aw tëralin woo xam ne da cay fas yéene jaar ngir njaboot gi mën a àgg foofa. kon ki nga xam ne moo jiite nguur googu wala état boobu, bala ñu ñëw ci li état bi war a def ci nit ñi ñu lay taayal ko loolu, mooy ki nga xam ne moo jiite réew mi wala mu jiite nguur gi wala état bi dafa war a am ay jagle yoo xam ne day baax mu ràññee ko, ndax loolu mooy tax ab liggéeyam mën a jàkk, ab liggéeyam mën a sotti. bokk na ci yooyu mu am ak njàmbaare, maanaam mu am aw fit. loolu ku jiite ku nekk donte mbooloo mu yem la sax dafay laaj nga am ak njàmbaar, mooy aw fit. ndax fit woowu mooy tax saabu lu ñàngi ñëwee nga mën a jàmmarloo ak moom, saabu jël ab dogal jotee nga mën a taxaw ñemee jël ab dogal te doo ci am loo ci ragal. loolu ci jagle yi nga xam ne ku jiite am réew war na ko am, su ko amul rek ak njiitam dana des lu bare bari te dana ko gàllankoor ci ab liggéeyam. bi ci tege mooy na doon koo xam ne ku mën a contrôler boppam la, nga xam ne léeg-léeg sentiment yi wala yëg-yëg yi du koy puus muy def ci loo xam ne waru koo def, wala mu koy puus mu jëm ci gaaw a mer. waaye day doon koo xam ne lu mu bëgg mbir mi tamit du tax mu cay doxale nu mu war a doxale. day doon koo xam tamit lu mu bañ ñi tamit du tax mu doxale ak ñoom noo xam ne wërta doxale ñoom ak noonu, waaye day yamale ñëpp rek. fu mu war a mere mu mer, fu mu war a bëggee mu bëgg, waaye mu bañ a ëppal nag ci mer mi wala mu bañ a ëppal ci mbëgg mi, ndax loolu day jeexital ci ñenn ci ñim jiite. niki noonu ba tey mu doon koo xam ne day mën a xam jubluwaay yi mu bëgg a def fan ba yan yoon la koy jaare. moom kat réew mi bëgg na koo àggale ci nangam ak nangam, kon faaw mu doon koo xam dana xam yan yoon lay jaar ngir mën a àggale réew mi wala nit ñi ci jubluwaay bi nga xam ne fa la bëgg a àgg. niki noonu tamit na doon koo xam ne
dana am ñewant, dana doon ko am ak laabire, doon koo xam ne day tàng ba ëpp wala mu sedd ba ëpp wala mu naqari deret wala mu neex deret ba ëpp, waaye lu ci nekk da ci am loo xam ne day nekk lu yem, ndax lu ci nekk day am fu ñu ko soxlaa. njiit li day am fu ñu ko soxlaa foo xam ne dañuy bëgg mu jëfandikoo ak tàng, waaye day am foo xam ne tamit dañ koy soxla mu jëfandikoo ak nooy, waaye fu mu war a dëgër nag day dëgër ba ñëpp xam ne tey jii am na lu xew. loolu nag ku jiite war naa fexe ba am melokaan woowu. niki noonu tamit war naa doon koo xam ne day am personnalité, maanaam day doon koo xam ne daal nit ñi duñ ko yàpp, ku jàkkaarloog moom xam ne jàkkaarloog nga ak kilifa, ndax loolu mooy tax nit ñi mu jiite ñu mën koo wekk mën koo jox cër ba su ne nañ def nangam ñu mën koo def, su ne nañ bàyyi nangam ñu mën koo bàyyi. waaye bu dee koo xam ne kenn tegu ko fenn, kooku su bëggee doxalit ab doxalam mën naa gàllankoor lool, ndax li muy doxal ci nit ñi la koy doxal, te bu fekkee nit ñi joxuñ ko benn cër, faalewuñ ko wala teguñ ko fenn, kooku ab liggéeyam dana sooxe lool. kon kii jiite war naa fexe ba am personnalité boo xam ne nii mooy tax kum jàkkaar lool da nga xam ne kii kat kilifa la. niki noonu tamit war naa doon ku amuk dëgër ba saa bu jàngatee am mbir ba yëg ne lii kat war na cee jël dogal sàngam, mu am ñeme akuk dëgër mën a jël dogal bi te du am lu mu ci ragal. du ragal ne su ma jëlee dogal bi mën naa am nit ñi dañu mer wala dañu wax nangam wala dañu wax nangam, déedéet. du lijjanti la nit ñi di wax ci di ko xas wala di ko wax lu ñaaw, waaye day xam ne lii la ñu war a def rek mu def ko. te loolu yaakaar naa ne bu ñu ci jëlee misaal rek Serigne Abdou Lahad ci misaal rek loolu doon na ci sëkk. mooy saa bu demee ba war a jël dogal day jël dogal bi du xool ku koy rafetlu wala ku koy ñaawlu wala ku koy nangam, déedéet. day jàng ba xam ne lii moo war a am rek mu dogal loolu mu wéy. njiit la noonu la war a mel, mooy dogal yi muy jël na doon dogal yoo xam ne du jël ab dogal nit ñi jëngutal mu arrière delluwaat ginnaaw, loolu bu ko defee du wéyal dara. ndax bu ëllëgee lu mu bëgg a dogal te nit ñi ànduñu ci, bu nit ñi fippoo rek mu bàyyi ko, te loolu doxalul am réew. niki noonu war naa doon koo xam ne tamit day yaatu ab gis-gis, maanaam koo xam ne day yër lu bari, day xam lu bari, jaxasoog ñoo xam ne am nañ xam-xam ci wàllu réew, ndax ñooñu dañ koy yokk, moo xam ñi ko jàng ba xam ko la wala ñoo xam ne jiitu nañ am réew doxal am réew, muy jokkoo ak ñooñu di jariñu seeni xam-xam boole koog moom lim xam. waaye du wax rek ne man li ma jàng rek doy na, du ma jariñu ci keneen. loolu bu ko njiit defee rek ab liggéeyam dana sooxe, ndax loolu mooy tax du mën a teg stratégie boo xam ne mooy tax mu mën a àgg ci bëgg-bëgg yi mu bëgg a àggale réew mi. loolu faa mu jariñoo ci xam-xamu ñeneen boole ko xam-xam bi ko yàlla dénk. bi ci topp mooy njiit ngir ab liggéeyam di gën a dox gën a jëm kanam war nay xool ñiy liggéey ci am réewam mu leen di soññ, di leen neexal, di leen fésal, di leen kañ ci kanam nit ñi, ndax loolu mooy tax ñi doon def góorgóorlu yooyu ëllëg ñu gën a yokk lu ñu doon def. ña ko daawul defee tamit ñu jiima yokk seenu njàmbaare ngir mën a wane seenu man-man. kon njiitum réew war nay xool ci njabootam ñi gis ne ràññeeku nañ lool ci liggéeyal réew mi mu leen di fésal, di leen jàppale, waaye di leen jox ay neexal yoo xam ne nii day tax ñoom ñu gën a góorgóorlu gën a fonk luñ nekk. niki noonu it bokk na ci tamit mu doon koo xam ne nag du doon ku dëgër bopp ni ñu ko mën a waxe dëgg la war naa doon koo xam dana amul dëgër ba bu jëlee benn dogal caaxaan du tax mu arrière ci, waaye nag bu jëlee ab dogal dem ba gis ne nag dogal bii mu jël kat taxul mu mën naa indi lor ju gën a metti, su boobaa nag na xool nu mu ca arrière nu mu ca génne. loolu du tax mu ak njàmbaaree mu wàññeeku wala mu nekk yaa fus, déedéet. waaye lu ci nekk rek xel lañ cey doxe. barab boo toll rek lu xel laaj nga jëfandikoo loola, waaye boo ko bàyyee rek mën naa jaar ci weneen yoon yoo xam ni dana xaw a doy waa tuuti. kon loolu dañ ko doon lay taay rek ci ki nga xam ne moo jiite réew, mënut a ñàkk ci moom ndax mu mën a
liggéey bu sotti. tomb bi ci tegete mooy dëgg waxtaan wi mooy nguur googu nan la war a taxawoo waa réew mi maanaam bu ñu nee njiitum réew mi fi nekk ak gouvernement bi fi nekk ñoom nan la ñu war a taxawoo ñun ñi nga xam ne ñooy waa réew mi te loolu mooy dëgg waxtaan wi. loolu am na ay domaines yu bari yoo xam ne nguur gi da caa war a taxawu nit ñi ci taxawaay bu leer nañ. bokk na ci domaine yooyu mooy wàllu yar ak jàngale, wàllu jàngal nit ñi ak yar leen. loolu dafa bokk ci rôle bi nga xam ne état bi moo ko war a taxawu nit ñi, ku ko ca fekk si ko ci, waaye ci aw loosam la gàlle. nan lay taxawoo njaboot gi ci wàllu jàng mooy na fexe teg ay politique yoo xam ne day jëm ci wàllum njàng, politique boo xam ne ni day ànd ak stratégie boo xam ne day tax njàng mi rafet, maanaam njàng mi am qualité, muy njàng mu baax. day mën a leeral tamit yan jubluwaay lañ soxla ci njàng mi, ndax dañoo soxla ñoo xam ne bu ñu noppee danañuy jiite ci jàkka ji di mën a jàngal nit ñi seen wàllu diine. dañuy soxla ñoo xam ne bu ñu noppee bu nit tawatee mu mën koo faj. dañuy soxla ñoo xam ne bu avion bu war a départ ñoom ñoo ko war a dawal ak la ca aju. bu ñu soxlaa bateau bu war a daw ci géej gi ñoom ñoo ko war a dawal. loolu lépp ci xam-xam la aju, waaye nag faaw mu am nag ay objectifs yu leer yoo xam ne moom la état bi di teg ci ne lii may jàngal réew mi lii laa bëgg ñu àgg. su ko defee mu teg nag yan nattukaay lay teg ba mën a àgg ci jubluwaay bi dëgg. loolu état bu nekk war na ko taxawee ci ak njabootam, mooy mu fexe ba njàng mi am qualité, ñu am jubluwaay lu leer, xam tamit nan la ñu fexe ba àgg ci jubluwaay yooyu. ba ca topp mooy mu fexe nag ba bépp financement boo xam ne munta ñàkk ngir njàng moomu mën a jëm ca kanam, mu fexe ba def financement yooyu. ndax lu ci nekk nag day laaj wàlluk alal, wàllum njàng dafay laaj wàlluk alal. kon lépp loo xam ne financement la bu ñu ci war a def mu fexe ba loolu yemb, ba luñ ci soxla rek ñu mën koo jëfandikoo ci anam gi gën a mucc ayib. loolu moo ñu yóbbu ci bu ñu soxlaa tabax ay école mu mën a génne ci xaalis teg ñu mën a tabax école yi ci barab ba ñu ko soxlaa. bu ñu soxlaa ay téere yu ñu jàng ci école yi wala ci jàngukaay yi mu mën a dem wuti téere yi ñëw jox leen ko. bu ñu soxlaa ay bibliothèque mu mën a dem defar ay bibliothèque wuti ay téere yañ soxla ñëw teg. bu ñu soxlaa ay appareil ay jumtukaay yu ñuy jëfandikoo ci njàng mi ay machine wala yu mel noonu, ay ordinateur mu mën a dem wuti yooya indi, te yooyu yëpp ay financement moo koy def. kon loolu rôle état la, ndax loolu mooy taxit wàllu njàng mi mu mën a jëm ca kanam. niki noonu tamit nag matière yi ñuy jàngit dafay aajoo xaalis. matière bu nekk am na programme bu ñu ci war a jàng, programme boobu am na ay téere yu ñu ko war a wutal, am na ay jumtukaay yu muy àndal ngir njàng mi mën a sotti. loolu état bi moo ko war a gàddu. waaye nag faaw mu am ñuy jàngale. su tabaxee école wut la ca war a dem lépp yi nag faaw mu am ñoo xam ne ñoo fay nekk di fa jàngale. ñooñu tamit day am lu ñu leen di war a jox seeni payoor yoo xam ne moo tax ñu mën a def seen liggéey. loolu ci état bi la war. day am tamit ñeneen ñoo xam ne jàngalewuñu waaye nag dañu am liggéey boo xam ne day am jokkoo ak njàng mi. ñooy surveiller, ñooy saytu, ñooy lijjanti ak la ca aju nga xam ne dugguñ ci ay classe di jàngale waaye nag seenum liggéey mënut a ñàkk ci njàngale mi. ñooñu tamit dafa am lu ñu leen di war a jox muy seenu payoor. kon loolu lépp ay financement la yoo xam ne état ko war a gàddul ko askan wi ngir askan wi mën a àgg ci njàng mu baax. bokk na ci lii état bi war a taxaw tamit ci wàllu jàng mooy fexe ba programme yi ñuy jàngit mu koy gën a yeesal. ku ne xam na ne li ñu doon jàng ci juróom-ñaar fukki at ci ginnaaw
buñ ko bëggee jànge ci suñu jamono ji ñu toll dana xaw a amuk rawante mooy danañu jàng loo xam ne weesu nañ ko bu yàgg danañu bañ a jàng loo xam ne toll nañ ci te nit kiy jàng nag jamono ju muy jàng dafa war a jàng lu tolloog jamono ju muy dund li xas weesu moom weesu na li ñëwagut ak seegut waaye jamono ji ngi dund nga jàng lu tolloog jamono ji ba mën a lijjanti lu méngu jamono ji kon programme yi mu tëral it saa bu demee ba gis na jamono laaj ñu soppi ko mu soppi la ca jar a soppi bu jaaree yokk mu yokk lañ ca war a yokk su jaree wàññi mu wàññi li ci jar a wàññeeku loolu it liggéeyu état bi la niki noonu yi nag ñi nga xam ne ñooy jàngale ci daara yi ñuy jàngale dañuy aajowoo ak tàggat di aajowoo ak jubbanti laataa ñu leen ciy dugal ñuy tàmbalee jàngale waaye suñu jàngalee ba ca kanam tamit dañu aajowoo ñu leen di ñu yeesalaat tàggat yi ndax njàngale toujours day gën di yokk ñuy jàngale ñu leen di defalaat yeneen tàggat ngir seen xam-xam ci wàllu jàngale gën a yokku seenu man gën a yokku loolu mooy tax liggéey bi gën a mucc ci ayib niki noonu tamit nag fexe ba mën a may buntu ñëpp ñu mën a jàng képp ku bëgg a jàng mu may la buntu boo mën a jànge duñ jël njàngale mi jaglal ko groupe sàngam wala xeet sàngam wala mbooloo sàngam wala dëkk sàngam déedéet waaye day doon loo xam ne ñi am alal ba duñ jeexal dañ cee mën a jàng ñi yorul dara sax dañ ci mën a jàng loolu mbir la moo xam ne état bi war na koo gàddul askan wi mooy fexe ba ñëpp mën a jàng njàng mi jot ci ñëpp ka dëkk ci àll ba ak ki dëkk ci biir taax yi ñu yem ci képp ki dëkk ci taax yi ni mu mënee jàng ba am ay diplôme yu kawe yow mi toog ca àll ba it nga mën a jànge noona ba am diplôme yi nga xam ne moom nga soxla ci am njàng te loolu liggéeyu état bi la waaye niki noonu tamit nag ci wàllu jàng mi muy di xayma qualité njàngale mi ba xam ndax mi ngi doxee ni ñu ko soxlaa wala déet loolu liggéeyu état bi la xool ba xam ndax école yi ñu tabax di fi jàngale ndax liggéey bi mi ngi joxe ni mu war a joxe wala déet ndax jàngalekat yi ñi ngi jàngale ni ñu war a jàngale wala déet ndax ndongo yi seenum njàng mi ngi demee ni mu war a demee wala déet loolu état bi moo ko war a saytu moo tax muy am ay inspecteurs di am ay inspecteurs yoo xam ne ñoom ñooy gëstu wàllu njàng mi di xam ba xam ndax programme bi tënku na ci wala tënkuwuñ ci ndax mi ngi jàll wala jàlluñu ndax jubluwaay yi ñu doon teg ci programme bi ñu ngi cay àgg wala àgguñu ci loolu liggéeyu état bi la waaye nag bu njàng mi amee ba noppi nag faaw mu fexe ba am nag ay natt yu muy natt ngir diplôme yi muy joxe mu mën a sukkandiku ci ay natt yoo xam ne moom leen natt ñu mu doon jàngal xam ne kii kat yeyoo na diplôme sàngam ñu jox ko kii yeyoo na diplôme sàngam ñu jox ko diplôme yooyu nag ëllëg moo leen di may ñu mën a bokk ci yeneen i concours waaye tamit bu ñu soxlaa liggéey ci yenn barab yi ci diplôme yooyu ci la ñu mën a sukkandiku ngir mën a jël ñooñu loolu ci liggéeyu état bi la ci wàllu yar njaboot gi ak ci wàllu jàngal leen loolu nag day liggéey boo xam ne moom la war ci ñëpp waaye nag ku ko ci mën a jàppale tamit nag nga di ko ci jàppale ndax loolu it warugar la ci nit ku nekk loolu dana ci ñëw ci mujjantal bi beneen domaine bi mooy beneen wàll gi mooy ci wàllu wér-gi-yaram te mooy wàllu gu am solo moom itamit ni jàng ak jàngale amee solo ba tey noonu la wér-gu-yaram amee solo ci askan wi wérug nit ñi ginnaaw yàlla subhanahu wa taala dañ koy gàll ci loosu nguur gi ñoom ñoo ko war a saytu yàlla moo yore lépp waaye du tey nag nit ñi ñooy doxal ku nekk ak fa nga toll kon état bi mooy yore wàllu ku wérug yaramu njaboot gi kon nan la ci mën a taxawee ba ca jiitu mooy moo war a fexee tabax ay barabu fajukaay ak nu ñu ko mën a tuddee nag
muy tàmbalee ci yu ndaw yi ba keroog muy àgg ci yi gën a màgge. su tabaxee barabu fajukaay yi ba noppi barabu fajukaay bu ci nekk mu indi fa jumtukaay yi nga xam ne moo méngoog barab ba. poste de santé hôpital ak niveau yi mu am bu ci nekk am na ay jumtukaay yoo xam ne moom la soxla mënu koo ñàkk mu fexe ba yooyu am ci barabu fajukaay yooyu. waaye nag indi fa nag ay fajkat yoo xam ne moom moo leen di tànn nommé leen foofu ci centre de santé yooyu wala hôpital yooyu su ko defee ñoom ñuy liggéeyal doomi réew mi. su jaree sax ñooñu nga xam ne ñoo nekk ci barab yooyu mu jox leen ay jumtukaay ba ëllëg ñoom sax du jar ñuy génn dem bitim réew ngir wuti am bu gën a duun loolu lépp na ko ci bàyyi xel mooy na leen di taxaw ba ñoom dootuñu soxlaati di génn dem bitim réew dafa liggéey di bàyyi seenum réew ñuy faj seeni doomu réew gënal leen ñuy faji ca doomi réew jàmbur. loolu nag li koy maye rek mooy ñu fexe ba saytu leen ci seenu nekkin ba du ñu soxlaa génn di wuti leneen ndax bu ñu dee génn rek mooy day mujj li ñu soxla ci ay cadre ci ay médecins day mujj manqué bu ñu soxlaa ku mën a faj xol duñ ko mën a am wala ñu ne dëkk bépp kenn lay doon kenn nit moo fi mën a faj xol wala kenn nit moo fi mën a faj bët wala kenn nit moo fi mën a faj ay tànk loolu bu yàggee day indi jafe-jafe ci askan wi. waaye bu ñu fexee ne ba dëkk bi médecin yi doy ku tawat mën a àgg ci médecin bi te doo sonn loolu day tax wér-gu-yaram gën a yaatu ci askan wi. bi ci topp mooy bu dee jël ay médecin di yóbbu ci barab bi tamit na xool ñi muy tànn ñan la maanaam mu nattukaay yoo xam ne day nekk nattukaay yu wér yu wóor ku ñuy jël ne la kii médecin buy faj la ñu saytu ko ba gis ne moom yeyoo na dugg ci hôpital di tiim nit di ko faj bañ ko teg rek ci ay xame wala kii moom a neex wala nangam wala ay lijjanti déedéet waaye ñu teg ko ci xam-xam bu leer. suñ leen yóbbee ñuy faj foofu ci barab yoo tam ñu wéy di leen di topp ku ci aajowoo defal formation yu bees ñu defal la ko ndax xam ngeen wàllu faj jamono ju nekk day gën di yees jamono ju nekk ay jumtukaay yu bees day génn soo bëggee yem ci ba ngay am diplôme la nga amoon fukki at ci ginnaaw boo yemee foofu rek léegi day am ay jumtukaay yoo xam ne nii buñ ci def formation doo ko mën a jariñoo te dañ koy aajowoo lool ci wàllu faj loolu nag li leen ci dimbale mooy ñu def ay formation yoo xam ne léeg-léeg ñu def ko ngir seenu xam-xam gën a yokku gën a jëm kanam tawat yi bees li bees ci tawat yi tamit ñu mën koo xam ba mën koo faj ni mu ware. bi ci topp mooy ñu fexe nag ba barabu fajukaay yooyu ñu bañ ko yemale ci ay diggante waaye ginnaaw nee nañ lii mooy réew mi Sénégal la ñu fexe ba fépp fa ay nit nekk barabu fajukaay mën fa am bu tollook ñoom bu dee dëkk bu ndaw la wala ay dëkk ndaw yu jege ñu wutu leen benn hôpital boo xam ne ñoom ñëpp dañ koy mën a bokk dañ cee mën a tàmbalee bu demee ba ñooñu tëli ñu door a jàll ci ñu gën a kawe ba keroog muy àgg ca ñu gën a kawe ci dëkk bi ba keroog muy jàll jar ñu génn ko dëkk bi yóbbu ko ci beneen barab ngir wéyal am pajam loolu du mën a ñàkk ndax bu loolu amut lor yi day bari ku dëkk ci ab dëkk war a faju war a faa jóge dox ay kilomètres yu baree bari ngir mën a gis benn docteur boo xam ne bala nga koo gis da nga toog ab diir door ko mën a gis loolu nag mën naa jur tawat yu gën a yokk mën naa jur nit ki balaa àgg ci médecin bi koy faj sax boo sàgganul leneen xew ci te loolu nag bu fekkoon ne dëkk bu nekk am na ay médecin yu man nit ki bu tawatee balaa muy àgg ci benn kii bi saafara dana mën a am ba médecin yi nekk ca kaw sax mën naa am seen liggéey dana gën a wàññeeku bu baax a baax. nit ki noonu yi nag fexe nag ba wut benn budget maanaam jenn alal joo xam ne da koy teg bokk ci budget état bi ngir mën a dooleel barabu fajukaay yi nga xam ne ñoom
xëy na ay privé lañ waaw ndax ñoom it ci liggéey bi la ñu bokk dañuy faj ñu bari ci nit ñi ñu fexe ba ñooñu tamit ñu leen di mën a defal ay ndimbal ba faj mi di gën a yomb waaw ni muy seeree ba ëpp ñoom ñu dugal seen loxo bu ko defee faj mi gën a yomb ni muy yombee ci hôpital bi nga xam ne état bi moo ci dugal loxo ba yenn wàññeeku boo demee ci clinique yi tamit mu mën a wàññeeku boo déggee ticket bi wàññeeku booy def ay rajo wala analyse mu mën a yomb loolu li koy maye mooy état bi dugal ci loxoom defal leen ay ndimbal bokk na ci li état bi war a saytu ci wàllu wér-gu-yaram mooy di waxtaan ak nit ñi maanaam di yee nit ñi ci wàllu wér-gu-yaram moo xam ay këyit yu ñuy bind la ci langue yi nit ñi dégg di ko tasaare nit ñi di xam wér-gu-yaram soloom nit ki nu mu war a saytoo ak wér-gu-yaramam yan xeeti tawat mooy sonal nit ñi ci barab bi ñu nekk tawat yi bu lay dal nu muy wane woo ci yow ba nga xam ne boo gisee li gaaw dem ci docteur mu xool la loolu mooy yee nit ñu xam wàllu wér-gu-yaram jox ko solo daal bañ ko sobental niki noonu dugg ci kër yi di waxtaani nit ñi di def ay émission ci rajo yi ak ci télé yi di yee nit ñi ci wàllu wér-gu-yaram loolu liggéey bu am solo la ndax ñëpp koy soxla ñëpp ko soxla fi mu ne tey bu ñu doon waxtaanee ci benn feebar rek ñi fi nekk daanaka ku nekk da nga ci yëg sa bopp ndax kenn ku nekk ci ñun am na loo yëg ci sa yaram kon yéen nit ñi bañ xam solo si wér-gu-yaram ak nuñ ko mën a saytoo ba boo amee wér-gu du gaaw a am gàllankoor loolu ci liggéeyu état bi la bokk na ci tamit maanaam saa yoo xam ne tawat day dëgmal mu fexe ba taxaw na mu war a taxawee ba tawat jooju même bu agsee tamit na muy lore ci nit ñi mën naa wàññeeku baax a baax bu njëgee ne kat dëkk sàngam tawat am na fa joo xam ne day wàlle ak seegul ci réew mi war naa fexe ba jël ay matuwaayam yi mu mën a am yëpp yee nit ñi ba nit ñi xam ne feebar sàngam mi ngi ñëw ku ci bëgg a mucc ginnaaw yàlla nii sabab yi ngay def loolu ci liggéeyu état bi la ko xam ngeen ne corona bi mu fiy bëgg a ñëw it gis nga def nañ ci ay effort yu am solo yee nit ñi ñu xam ni ñu war a def donte ñu bari ci nit ñi sax duñ ko bàyyi xel waaye loolu ay sabab rek la ndax yàlla moom ci loxoom lépp ci la nekk wàlleeg du wàlle lépp ci loxoom la nekk waaye nag teewul nag mu ne nañu sabablu yàlla fekk suñu sabab yi maanaam feebar yi nga xam ne day bu xasee dal nit du wér ñu ci yenn ñi nit ñi di ko mën a moytu lu ñu man ndax am na ci yoo xam ne mënees na ko moytu luñ ci mën a moytu ñu moytu ko bu baax loolu liy dimbali nit ñi ci loolu mooy nguur gi def ci ay jéego yee nit ñi bañ xam niki noonu yi nag mu fexe ba saa bu secours amee nit ñi mën a gaaw a lijjantiku su nit doon dox ci mbedd ba càgg mu jekki daanu ñu mën a gaaw a am lu ko yóbbu ci barab bi ñu ko mën a lijjantee ba du loru nga xam ne mën ngaa woote ca sensé léegi ñu daal di ñëw jël ko yóbbu ba mën koo xeetli ba du loru maanaam wut groupe boo xam ne ñoom loolu mooy seen métier saa bu loolu amee bu ñu la woo ca sensé ñu gaaw ñëw loolu ci wàllu wér-gu-yaram la bokk. niki noonu tamit nag bépp appareil boo xam ne wér-gu-yaram laaj na ko hôpital bi laaj na ko ñii malade yi laaj nañ ko ñu fexe ba appareil yooyu am ci barabu fajukaay yi gën a jege nit ñi ku ne xam ne jamono ñu toll li ñuy def ci rajo ku dem hôpital néewaane nga dem te defoo analyse wala defoo rajo wala defoo scanner wala yu mel noonu yooyu ay appareil la yoo xam ne mënut a ñàkk ci hôpital bi
lu ko may rek moo faj mi ñoo ànd boo amut kii faj mun da faj mu jaar yoon ndax faaw mu natt li muy faj lan la door mën a xam nan fu muy jaar ba mën koo dindi Waarwi Media yéen laay wayal dem leen abonné ci Rewmi Media demal abonné ci Rewmi Media dara du fa am lu dul di Rewmi Media